bis bii nga xam ne moom laa woote ngir sant ci Serigne Touba Serigne Touba itam ku ne war na ko sant te saxal sant gi itam ku ne war na ko sant te saxal sant gi ñun fu nu toll dañ koy sant li tax nu koy sant mooy ci ak mbaaxam ci lañu dimbilee ak ndimbalam ci liggéey bii nga xam ne liggéeyal na ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci xasida yi yàlla xiir ñu ciy nab nabi ba mbooloo mii man fee daje ngir sama jëmm ju xeebu ji kon bu ma santul sëriñ bi rek gorew ma te fu ne lañ may woo ma fay wuy ji loolee moo waral ma woote tey jii ba ñëpp wuy si ma seedeel ñëpp ne maa ngi sant yàlla waaye maa ngi sant Serigne Touba lii mooy waral cant gi di jiital ci cant gi nag ki nga xam ne nu nu mel mooma lu nu am mooma bis bi lu fi waay gis bum ma yéem na ko yéeme jëmmi yàlla ak yonent bi Serigne Touba ak sama baay bii di Serigne Abdou Lahad Diouf ma bëgg ñëpp wax Serigne Abdou Lahad Diouf yàlla na fi yàgg te wér ba may fekk juwaaro di ma jàngal xasida tant bii ma koy tant sama kër baay boobu maa ngi jàng métier bu ma ayee daayira lu ma am sax lu ma jënd café Touba sama yaay moo may xaalis ma jënd café segg ko cant gi mu njëkk a cant juwaaro ma jàng ko sëñ Saliou Diouf a ngi nii toog ba muy ñibbi ay dàmbay keccax lañ ko jox aw ma xaalis bi ma ko jox ay dàmbay keccax la sama yaay jëli ci xel ko ñu yeb ko ci cette place ba mu yóbbu ko Touba kon bu ma ñëwee ba fii woote bis bi mu mel nii war naa koo sant waaye maa ngi beral ak cant itam sama mbokk mii nga xam ne bis bi rek moo ko tax a jóge Sénégal muy sama doomu baay muy Seydina Aline Mbu moom Serigne Pathé Diouf moom Serigne Babacar Sy mi ngi nii toog di ku baax di ku mën a faj ay aajo nekk ci Sénégal ñu koy rang barki Seexul Xaddim bi mu déparé Sénégal di ñëw daa ñëw ba jub poste Kër Ayib 4x4 bi mu jënd mu bees dàq ndogal am ci oto ba moteur bi kuule mu ne du ma dëpp bisub maam Thierno jëlaat cette place pare feeñe mu andi ko fii mu jël hôtel bu seer te bourse bi ngir jàll ak sama jëmm ji te li ñu boole mooy xasit ak zalnat li xiisati rabbi ansala voilà sëñ Abdou Lahad Diouf mi jàng ko ma koy déglu mu jël ko bëgg ko toog këram bind ko mokkal ko ñu bokk nekk ci dëkk bi mu koy jàng ci daayira yi kon kii bu ma ko santul dama tab ci jërta wane loolu day man dégg naa ko de kon jeex na man dégg naa ko gone yi daa bëggoon ñu dégg ko maa ngi sant bu baax Baye Malle mii nga xam ne poste Kër Ayib la jóge di mu xaddamu Seydi Ibrahima Niass ànd ak Baye Modou Gueye moom itam defal na ma loo xam ne mënuma ko sant lu dul ne ko bàyyi naa la ak yàlla dama koo fekk bërëb wax naa ko léegi mu toog ca poste Kër Ayib ma siyaaree ko xasida ak sindiiti fekk mu jublu penku ginnaaw tisbaar di liggéeyal yàlla yor kurusam ma ñëw toog siyaaree ko yëkkati xasida gi ba noppi mu jóg aalu kott ma ne ma sànn naa la foo xam ne kenn mënu la faa jëri ku la song man lay dajal mu ngi nii toog man dong maa tax ma jógee poste Kër Ayib ñëw ci bis bii noonu laa ko mën a limee wa aatul buyuuta min abwaabihaa la yàlla wax sama buntu ci Serigne Touba borom Daarul Muxti la Serigne Ibrahima Diop mii fii ñëpp gis na ni ma mel ak nii ma taxawee tey ñaanuma ko yàlla na yéex bu yàlla dogaloon sama pro fi tey yàlla na yéex buñ ne kar na sama sëriñ moom mii lay woom ne ko maam Thierno moom nañ ko andi Daaru Muxti kii duma ko yemale kenn waaye barki borom Touba bu moo ne woon nañ tekki baas bi fii léegi dañuy lem see si dem ñibbi ndax cër bi mu am ci man mu ànd ak sëriñ Ali Ndiaye sëriñ Massamba Sarr kennal sëriñ Touba barki démb la jóge fii dem Dakar yenn fa xëy tey jii bis bu mag lañ ko tuddee ku ne xam na sëriñ Abdou Lahad Aw conférencier bis bu mag lañ ko tuddee ca Sénégal mu bàyyi ko fa ñëw ci sama bis bii barki Seexul Xadiim sant naa góor ñi sant naa jigéen ñi maa ngi sant sëriñ Modou Sall mi sëriñ Xaadim Fall tey kii dama ko tuddee bis bi fii la ñëw
yendu fi di yëkkati ay siis di enu ay toogu lu ne mu koy def sëñ Modou Sall takk baas sëriñ Babacar sëriñ Abdou Sall sëriñ Cheikh Gueye di jànkati ci sama def bi sëriñ Mor Jama mii nga xam ne ñoo bokk nekk marché Serekunda wax dëgg yàlla mu bàyyi ay itam ndàmb àddiyam ju bëri te fi mu nekk nii tey leer na ma ne ay conteneur am wàcc na tey mu waroon koo génn ji mais dafa bàyyi ay itam ñëw teewal ma ngi dimb sëñ Tuubaa moo ko waa ñi yor bitikam yëpp ñu ngi nii toog mbooleem VIP number 1 ba number 2 ba number 3 ñëpp ñu ngi nii toog waa Enterprise GSM bu ma limee damay matal damay juum soxna Xadi Ndimbalaan ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo soxna Ndey Yaasin Diall soxna Aji Sarr soxna Seynabu mii nga xam ne daa waroon dem Dubaay bis bi rek a tax mu fomm ma billet avion bi waaye dina la ko remboursé maa ngi siyaare bu baax soxna Aji mii moom bis bii bisam la mook waa daayira 18 safar di sant bu baax soxna Aji Njaay soxna Penda soppee Sëriñ Xaadim Géey ñëpp rek dama bëgg ngeen dimbali ma yéen ñi nga xam ne tudd ma seen tur soxna May fondation Sëriñ Saliou nañ ma jéggale ndax damaa bëgg Sëriñ Abdou Lahat mi bëggal mbokk taalibe yi te li ma bëgg a wax nii su ma ko doon lim fii ba suba du ma jeexal maa ngi beral ak cant nag Sëriñ Aliou Faye mii nga xam ne bu ma jógee Sénégal ñëw fii yàlla ak jëmmam ji la moo ma dalal te xasida yi ñu boole ak Serigne Moustapha Seck di beral cant kii nga xam ne mooy man maay moom Serigne Modou Khady Gueye barki Seexul Xaddim nee naa fii léegi Serigne Ibrahima Faye jànkati xasida yi buñ ñëwoon tey ci dëkk bi toog gisuñ ma Modou lañuy woo maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant Serigne Saliou Diouf mii nga xam ne noonu ma ko wax sama diggante ak Serigne Abdou Lahat noonu la demee waaye Serigne Abdou Lahat Diouf daayira bii nga xam ne mooy Mawahibou Nafih ñu boole suñu bopp nekk fii ci Gàmbi jiital Serigne Soye bu ñëw ak saa mi maa ngi lay seedal na maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant Serigne Khadim Gueye nii Serigne Khadim Diop baas bii de Serigne Allah Diallo damaa woo ba ma ñëw mu ne ma jàngkati xasida yi amoo seen fay dañoo takk seen ndigg tey Serigne Ibrahima Faye abul soxla soloon tey di takk baas bi kamaat gi ñu koy jëli di liggéey mu leer a ma ne bis bii Serigne Touba lañ koy defal bu ma tuddee Serigne Soye bu ñang tudd naa Serigne Jili Jëng tudd naa Serigne Aliou Seck sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maa ngi bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al huruf hadha sahri fa'iqatan inni وزننت خيري في الدارين آمين يا رب العالمين بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم ذو الحقدة زلت لي ستيرا بأنزل سوارا جماعة الخلق والمواصل سوارا ذلل لعيستي ربي أنزل سوارا جماعة الخلق والمواصل سوارا وجاءت عبد الله عباد الله ذا قمة لرسول لله كالكبارى أهدي لعبيادا يا المدحنا فلات الله وبي صلاة بحب يورث الكبارى لا علي يلوات إلا للي قنا ديونات التزيد دو سبق والعمارة خليب خلاب
يا ربي أموري للندرة والبارود لجملة الأمارة خلي قلوب العدا يا ربي في أموري لنصرتي والبارود لجملة الأمارة عليه صل وسلم بالكرام وحب بي الأمن في دارين والبشارى دعتك اليوم ساخر لي رضا أبدا رلي العين وارد للجن والبشر تركت في رجاب ما أنت تعلمه فلتكفنيها وهب للآية والسوارى هب لي خودا بما ترداه من مال أبقيت للعمر من أحسن الصورا هب لي خودا بما ترداه من أعمالنا أبقيت للعمر من أحسن الصورا وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد المامون وعلى آله وصحبه وسلم تسليما محمد جمله الإله ببهج لا إله إلا الله محمد جمله الإله ببهج لا إله إلا الله حسن بن عبد الله يسبي القلب وجود يكفي الأذى والتلبى مد الله بجته البديع هاد له قد طهر الشريعة محمد مثال ما ورد فيما مضى وابدا لن يرد درجة المختار عند المرسلين بعتلاء درجات رسلي إن ابن عبد الله فاق كل من أعلاه أو يعلي خالق الزمن نبينا قاد إليه الله
جمال لا إله إلا الله نبينا قاد إليه الله ليس يشك أحد في كونه نبينا أحمد نور الكون من نوره من نور أحمد إلهنا خلق كل منير في البرايا فانقلق أحمدنا المختار صلى الله عليه خاب عن سوى مولاه وجهت لله به حياتي وجاد لي بالسف والآيات نبينا قاد إليه الله جمال لا إله إلا الله نبينا خاد إليه الله جمال لا إله إلا الله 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين budul konakum do dem Cheikh Sall doomi Maam Bamba do dem budul konakum do dem Cheikh Sall doomi Maam Bamba dul ko nak moom doo dem Cheikh Sall doomi Maam Bamba doo dem Cheikh Sall doomi Maam Bamba Serigne Saliou Mbacké jërëjëf ay li nu war moo gën ci nun nanu booloo ne ko jërëjëf Cheikh Sall doomi Maam Bamba Serigne Saliou Mbacké jërëjëf jaajëf mbooloo ne ko jërëjëf Cheikh Sall doomi Maam Bamba Serigne Saliou Mbacké jërëjëf ay li nu war daal ci nu mbooloo ne ko jërëjëf Cheikh Sall doomi Maam Bamba Serigne Saliou Mbacké jërëjëf jaajëf sant leen Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Sall doomi Maam Bamba Baye Sall Serigne Saliou Mbacké jërëjëf li nu war moo gën ci nun nanu booloo ne ko jërëjëf Cheikh Sall doomi Maam Bamba mbooloo mi ko sopp Serigne Saliou Mbacké jugal màggal Serigne Saliou ku ju taxaw màggal Serigne Saliou Mbacké bu déwénee yàlla nga del si barke Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké jërëjëf li nu war daal ci nu booloo ne ko jërëjëf Cheikh Sall doomi Maam Bamba ku taxaw bala nga toog lambal addee Serigne Saliou ñu jox ko Cheikh Abdou Lahad Diouf ku ko joxe ren yàlla nga joxe déwén Baye Sall Serigne Saliou Mbacké jërëjëf li nu war daa war ci nanu booloo Baye Sall doomi Maam Bamba Serigne Saliou Mbacké jërëjëf
jërëjëf agën ci nul nul booloo ne ko jërëjëf ay sal santal ca kaw tebbul selaw gandala defal ligal budul ko nag moom doo dem efal doomi Bamba am na soppey borom jannatu maxwa Baay Saal Mbàkke sun waje dem na ay sal santal ca kaw tebbul selaw gandala defal ligal budul ko nag moom doo dem efal doomi Bamba gëlën Sëriñ Saaliw borom jannatu maxwa sopp Sëriñ Saaliw cantal ca kaw te bul selaw gandala defal li jot budul ko nag moom doo dem efal doomi Bamba selaw selaw budul ko nag moom fi def xewal yaa ngi yaa ko waral ñàkk te léegi yow yaa ko dindi efal doomi Maam Bamba jamu jaangi yaa ko waral xewal yaa ngi yaa ko dindi ñàkk te léegi yaa ko dindi efal doomi Maam Bamba Baay Saal jamu jaangi yaa ko fi def xewal yaa ngi yaa ko waral ñàkk te léegi yow yaa ko dindi efal doomi Maam Bamba Baay Saal ñàkk te léegi yaa ko waral efal doomi Maam Bamba jamu jaangi yaa ko fi def xewal yaa ngi yaa ko waral ñàkk te léegi yow yaa ko dindi efal doomi Maam Bamba Sëriñ Saalihu Mbàkke borom Joko Mbuur sopp Seex Masamba jamu jaangi yaa ko waral xewal yaa ngi yaa ko fi def ñàkk te léegi yow yaa ko dindi efal doomi Maam Bamba yaa ko fi def ñàkk te léegi booloo ne ko jërëjëf efal doomi Maam Bamba nan booloo ne ko jërëjëf efal doomi Maam Bamba nanu booloo ne ko jërëjëf efal doomi Maam Bamba nanu booloo ne ko jërëjëf efal doomi Maam Bamba nanu booloo ne ko jërëjëf efal doomi Maam Bamba wax leen jërëjëf Sëriñ Saalihu Mbàkke nanu booloo ne ko jërëjëf Seex Saal doomi Maam Bamba nanu booloo ne ko jërëjëf Seex Saal doomi Maam Bamba jërëjëf jërëjëf jaajëf Seex Saal doomi Maam Bamba jërëjëf jaajëf jërëjëf Seex Saal doomi jërëjëf jërëjëf jaajëf Seex Saal doomi Maam Bamba jërëjëf nanu booloo ne ko jërëjëf Seex Saal doomi Maam Bamba nanu booloo ne ko jërëjëf Seex Saal doomi Maam Bamba بقلمة الخطبة يا الجليل بقلمة الخطبة يا الجليل خطبة يا الجليل إن الذين لا
رسولا بقمة الخطبة يا الجليل الذين رسولا بخدمة خطبة إن الذين يا رسول بخدمة خطبة يا الجليل الذين رسولا بخدمة خطبة إن الذين رسولا بقلة خطبة يا الجليل الذين خطبة إن الذين يا رسول بخدمة خطبة يا الجليل الذين رسولا بخدمة الخطبة جليلا من ساك فيك عبد الله محمد النور الورى فالله من ساك في محمد رسول الله عبد الله محمد النور جلمك من ساك فيك عبد الله محمد النور الورى فالله ساك في جلمك عبد الله محمد النور حتى رسول الله إما لم يعلم إلا الذي خاب بك ساك في عبد الله محمد النور حتى رسول الله إما لم يعلم إلا الذي خاطب بكلمة محمد عبد الله محمد النور محمد الفرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والحدايا مغنيا محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا محمد الفرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والحدايا مغنيا mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw ko sopp Seydina Muhammad dugal taxaw magal yonent bi ci biir magal Seydina Muhammad yaa ko sopp la fi jaay di yonent yaa ma ukhliya محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والحدايا مغنيا محمد فرد يفوق
تسنيا وفاخ ينحل الأداء أن المنتقى مثل الورى وخمر القلب ما نويرا محمد الفرد فرد يفوق تسنيا وفاخ جمعا درجة المختار بالمرسل باتلاء درجات رسل محمد مختار بالمرسل باتلاء درجات رسولنا أحمد لم يدعى خط وعود كان لا يدعى أحمد لم يدعى خط وعود سب رسول الله رسولنا أحمد لم يدعى خط وعود كان لا يدعى أحمد لم يدعى جنك رسولنا أحمد لم يدعى خطوة أولو كان لا يدعى أحمد لم يدعى خطوة أولو كان لا يدعى جنك رسولنا أحمد لم يدعى خطوة أولو كان لا يدعى رسولنا أحمد لم يدعى خطوة أولو سب رسول الله رسولنا أحمد لم يدعى خطوة أولو كان لا يدعى magal Seydina Muhammad bu déwénee yaa na nga del si bi ngeen magal yonent bi jar na ko جيدنا الخال يدل الجنات جفا بها خل منزل منا أحمد لم يداها كان الخير وفى سما ولا ونفع الله لخير وفى سما ولا العين ونفع الله لخير وفى سما ولا العين لخير وفوى زمن ولا لا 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 فزمن ولا نفع الله لخير وزمن ولا زمان ولا ونفع الله لخير زمان وفع زمان ولا
إبليس منه يائسا ونفاه له لخيره فاز من ولاه أفتح ذو العرش العظيم أبدا منصرفا منصابا يعبدا ونفاه الله يا خيري من ولاه يلح نحو المصطفى ولاه ونفاه ولاه المدينة المنورة سنهمها سبقاء سورا لا ينتهي المدينة المنورة سبقاء سورا لا ينتهي المدينة المنورة سنهمها سبقاء سورا مدينة المنورة مدينة المنورة سبقاء سورا ينتهي المدينة المنورة سبقاء سورا مدينة المنورة الحماوات سبقاء سورا أكرم رب العرش المدينة إلى جنانه وسعد دينا رب العرش المدينة إلى جنانه وسعد دينا دم ما بنا كل الله من جاهل المختار عبد الله بناه كل لا من جعل المختار عبد الله هدم ما بناه كل من جعل المختار عبد الله ما بناه كل لا من جعل المختار عبد الله اسلام دي جوي yëkkër bi génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay yooy yëkkër bi génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay islam di jooy yëkkër bi génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay ay yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant mu mel ni lamba Bamba dal di ñaan ci barkeb jile na Yàlla maamay safiu kullu jile Bamba dal di ñaan ci barkeb jile na Yàlla maamay safiu kullu jile may xaadimum rasul fi sodani may ramu xarnu bi ani nirani xaadimum rasul fi sodani may ramu xarnu bi ani nirani may xaadimum rasul fi sodani may ramu xarnu bi ani nirani sudane mayramu xarnu be alinira seytaane ak bànneex ak bakkan ak dunya ku leen feta ane nga noon yibal ya seytaane ak bànneex ak dunya ku leen feta ane nga noon yibal ya seytaane ak bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yibal ya daane ak bànneex ak dunya ku leen fetal daane nga noon yibal ya seytaane ak
bànneex ak bakkan ak dunya seytaane ak bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu ban ya seytaane ak bànneex bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon ya mujibul mu jaaboon moor jaaboon moor de kon ewe daawa mu bewa mu abazawan edal orbe wal oñme jaaboon moor waxlikul idaam beewoon wama mabusul ilal orbe wal oñme mujaabon murtadaan mulikul idaam beewoon mabusul ilal orbe wal oñme jabul murtadan kidam bi ilal orbe wal oñme malaka birabbe muxjalal mawjawal yamme bimadhil lati anza azal falk kal khamme rabbil mawjid wal yamme bimadhil azal falk kal بحمد وشكر ولي كان بسم رب المخجل الموجود واليم بمدح أنسى قد جلت خجلت ولكن لا جلت أنني أعذر وأنا أسمع يا كل قد جلت ولكن مساياك يا كلي xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jërëjëf لا دال كل خجلت xalifa Serigne Saliou Mbacké borom jàmm ak jamono ولكن جلت أني سير وأنا أسمع مقامات خير الخلق
xalifa Serigne Saliou Mbacké borom jàmm ak jamono borom lépp ak fépp ak ñëpp bàyyi soxna Walu Mbacké bàyyi Serigne Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf xaala xayri rabbi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp daa bay maam Seynabou Ndiaye Ngunda maam Sey Ndiaye maam Serigne Cheikh Fall Baye góor jërëjëf xaala xayri rabbi xalifa maam Thierno Ibra Fadi Ndamal Daaru maam Cheikh Modou Kara Mbacké jërëjëf muxayyabatul balbaxra ansarata najme may sak Sadio maam Jaara bu sama ja Poroxaan mboolem jug leen taxaw ca kaw màggal Cheikh Mountakha Bassirou borom Tib ak Nasru ak Poroxaan jërëjëf la xalqa mislo xalifa Cheikh Abdoulaye Mbacké bàyyi Serigne Sidi Mbacké jërëjëf la xalqa mislo xalifa Cheikh Mourtala Mbacké bàyyi Serigne Mamor Mbacké jërëjëf la xalqa mislo xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp daa bay maam Seynabou Ndiaye jërëjëf xalqa mislo xalifa maam Thierno Ibra Fane Ndamal Daaru jërëjëf la xalqa mislo maam Cheikh Modou Kara maam Cheikh Modou Awa Balla Mbacké jërëjëf alayhi salaam man la al amra kal hukm Serigne Saliou Mbacké jërëjëf maayil wa manihun xalifa Serigne Saliou Mbacké borom xel koom jaaga jërëjëf wa bil aysi maxsus masanal anel wasme ya ko la dal li xajalat walakin ajala مجاب الأمر دادانو لكل عداد مبيح ومبعوث إلى الحجم مجاب المرتاد مبيح مبعوث إلى الأرض مجيب مجاب مبيح ومبعوث إلى الغرب والأجم مجاب المرتد لكل داء مبيع وما أوصل إلى الغرب مجاب المرتدى لكل داء وما أوصل إلى الغرب والغرب مدينة
إلا مرتجى منا تلنا جري الله سنوب من سلم علم الموت مرتجى منا تلنا ومنجل من سنوب مدينة علم مرتجى منا تلنا جريان ومنجل من سنوب من سلم من صنوب ومن خادمان بلا غم وسرت به عبدا خادما بلا غم سي أبقي صلاة بتسليم إلى المصطفى المخجل لليمين رب الحرم سي أبقي صلاة بتسليم مصطفى مجل اليمين رب صلاة بتسليم المصطفى المجل اليمين mbooloo mi xasida gi jeex na ku dugg yël bu yàlla nga tàggoog ay bàkkaar xasaay gi jeex na ku dugg yël bu màggal Sëñ Tuubaa yàlla nga tàggoog bàkkaar ani nañ wër jàngukaay bi ñu màggal Serigne Touba wër leen jàngukaay bi ñu màggal borom Touba jar na ko taslimi lil Mustafa ay weer lañ Serigne di ay bébé Serigne Bamba moo di jant leeral na waa Touba ay weer lañu Serigne moo di jant leeral na waa Touba Serigne Touba moo di jant waa Touba Serigne Ba
def jë jant leeral na waa Tuuba Sëriñ Tuuba moo def jë Bamba moo def jant leeral na waa Tuuba Sëriñ Bamba moo def jë leeral na waa Tuuba ilayka ya xayral bariyati salaam إليك يا خير البرية سلام أجيبك إليك يا خير البرية سلام أجيبك لسيك خديمك الذي كفيت الملا إليك يا خير البرية سلام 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 إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت الملا إليك يا خير البرية سلام حكيمك الذي صلى عليك ربنا والأصحاب ربنا سلام سلام حبيبك الذي كفيت أستاذ مقام دون كل مقام يأمر كل عبد سما وخام إليك يا خير البرية سلام خير خلق الله حبيبك خير خلق الله لنور من حباك بالكلام صدق الرسول على بيدي كبجنة الله أثارك الجميل يا خير بما نويت فيك سعيا ستمام وخلن مسارك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك مسارك الجميل يا فيك سعيا ستمام مسارك الجميل يا خير إمام أنت الذي ورسول الله بك الخيار الصالحين بزمان أنت النبي والرسول والأمام والأمام بك الخيار الصالحين أنت النبي والرسول بك نخيات الصالحين بزمان النبي والرسول سيدنا محمد صلى الله عليه لك لدى رب الورى كل ورايا لك به يا سيدي أستغفر لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أستغفر
أصنع احترام لدى ربي رب الورى كل مرام لك به يا سيدي نبيرا لك لدى رب لا إله إلا الله به يا سيدي أصنع احترام لك لدى ربي رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أصنع احترام لك لدى ربي رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أصنع لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أصنع احترام لك لدى ربي رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أدلنا باقي لا بك فأنت سيدي خير الأنام لنا كل مرام لك به يا سيدي نويت سكرا عليك وكل سحر والكتاب بليد أمام لك لدى ربي رب الورى كل مرام لك يا سيدي نويت سكرا عليك وخيرها يا سعد جوامع الكلام لدى ربي رب الورى كل مرام لك يا سيدي ناصرا عديتي خذ كرما بالانصرا يا خالدا لمن إلهك المرام واخلل خذ كرما بالانصرا يا خالد العلم الإلهي هديتي خذ كرما بالانصرا يا خالد العلم الإلهي كالمرام بالانصرا يا خالد العلم الإلهي لك وقبله حبوت بعثام سائرا بسن سواك وقبله حبوت بالعثام طول ربي سائرا بسن سواك لك وقبله حبوت بعثام بسن سام لك وحبل للهدى وليأب جنانا بالمصطفى المختار من كنانا وليأب جنانا بالمصطفى المختار من كنانا رد للهدى جنانا بالمصطفى المختار من كنانا ولي أب جنانا بالمصطفى من كنانا جدلي بما بمن أدى خزيما للغدا